Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ne li Baye Gaaj waxoon Baye Gaaj moo ne ñeent a gën ñeent ku ne xam na ko. Weeru koor a gën si weeri, aljuma a gën si bési, alxuraan a gën si lu ñuy jàng, Muhammad a gën si lu yàlla bind. Loolu kenn du ko iskal. Waaw ñu ngi leen wax naan ibbi nañ compte YouTube, na ngeen dem abonné incha allah. Compte bi daanaka boo fa duggee waaw dina ma jëriñ waaye itam dina leen jëriñ ndax lu am solo rek lañ ko dugal. waaw ngir dimbali jaam ñi ñu xam ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne yonent bi moo ne addaalu ala xayri kafaa'ilihi kuy def lu baax ak kay def ñooyam. kon nañ góorgóorlu. maa ngi ñaan nag yàlla na yéex bis ma faatoo bu kenn wax naan moom de ku baaxoon la, nañ ma ñaanal yàlla. waaw ndax loolu cat la si néew, na ngeen ma ñaanal yàlla comme ni ko góor gis Cheikh Maïdine Samba Diallo daan waxee. na ngeen ko ñaanal yàlla waaye itam man tamit na ngeen ma ñaanal yàlla ndax xam ne àdduna bi li yàlla xam si man bis bu ko waxoon kenn du ma déglu. kon yàlla nañu yàlla suturaal, yàlla nañu yàlla aar, yàlla nañu yàlla may mujj ko rafet ñu ñëpp. nañ góorgóorlu xeexal suñu bakkan nga xam ne moom rek moo fi des si ak jihaad nafsi yomb ta xeexal na waaye xeexal moom rek bu yàggee incha allah di nga am li yàlla wax man kaane lillaahi kaana llaahu lahu. mu nekk la yàlla nekkal la booy xeexal sa bakkan bu yàggee yàlla dalay dimbali la dimbale rek incha allah. waaw li nga xam ne iblis loolu la wax yàlla iblis moo ne dinaa faqatal sa jaam yëpp ba mu des ñi nga xam ne ñooy ilaa ibaadikal muxlasin mooy sa jaami seel yi. kon yàlla nañu bokk si jaam yooyu si barkeeg aljuma gii nii. waaw ñu ngi wax ñëpp juma mubarak, aydu mubarak, yàlla nañ ko fekkee ay aljuma di leen fàttali di wax ne Oustaz Hady Niass nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ginnaaw julli aljuma imam salmale bul ni nga taayaa bul lemmi sa tànk nga def fatiha 7 fois, ayat kursi 7 fois, qul a'udhu bil falaq 7 fois, qul huwallahu ahad 7 fois, qul a'udhu bin nas 7 fois. nee na boo ko defee yàlla jéggal la sa bàkkaar yëpp. te loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. nañ góorgóorlu si loolu ak bi nga xam ne yonent bi moo ko wax moo ne man qara ayat kursi duura kulli salaati maxturan lam yamnaw duxulil jannati illal mawti. moo ne képp koo xam ne ayat kursi yaa ngi koy wax ginnaaw julli farata bu ne doo faatu loolu dangaa dugg aljanna. kon boo faatoo rek aljanna nga jëm. kon nañ respecté loolu ak ñaan bi nga xam ne moom lañu wax ne man qaala subhanallah bihamdi fi yawmin mi'atin maratin xuttat xataayaahu walaw kaana mislu zabadil bahri. képp koo xam ne subhanallah bihamdi yaa ngi koy wax suba si wala ngoon si nga wax ko téeméeri yoon sa bàkkaar yi nga amoon yëpp yàlla jégaloo ko. yooyu yëpp yonent bi moo ko wax. kon loolu am na solo. nañ góorgóorlu si ñaan yooyu buñ ko négliger ndax yonent bi kat bi mu demee daf ne naa leen bàyyi ñaar bu leen ko toppee doon ree kitaabullaahi wa sunnati. kon nañ topp téere yàlla bi ak sunna si. kon nañ yàlla dimbale, nañ yàlla jàppale. li ñuy def nag defuñu ko ngir ngistal, dañ koy def ngir ñi nga xam ne xamuñ ñu xamal leen ndax àdduna bi kat léegi dafa jaxasoo. kon dañoo war a di dimbalante suñ biir. loolu mooy tax ñu am ngërmande yàlla. yàlla nañu yàlla am ngërëmam. yàlla mën na ko yàlla def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.